5M TV Sénégal. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإيمان وإسلام وإحسان إلى يوم الدين mbokki asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ginnaaw bu ñu sant yàlla borom bi subhanahu wa taala julli ci yonenteem bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ñu ngi amat mbégte ngir fas yéene àndaat ak yéen jotaay bii nga xam ne miin nañ ko am ci waxtu wi di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu nangul ñu suñu jaamu yàlla te làqal ñu ko fa yàq egul ku yàlla dimbale ngay jàmbaar ku mu defal tawfiq nga jaar ciw yoon yan yàlla defal dimbal ak tawfiq suñu jotaayu tey bii nag incha allahu taala comme toll nañ ci di fàttaliku tukki bi sëñ bi tukki woon ci yoonu géej gi ak bind yi nga xam ne mënees na ko cee jëlee ci dunduk ab jullit bu yàlla nattu mu war a mën a muñ tey dañuy ubbi jotaay bi ci waxtaan ci benn tomb ci tënk bu aju ci sëriñ bi ni mu doon wootee ci benn la jullit yi bëgg gi mu bëggoon jullit yi doon benn bokk na ci li tubaab bi xamoon ndax lam doon woote jëm ca su fekkoon ne wuyul nañ ko su boobaa julli ji dañ yëpp dañuy doon benn te bu ñu xasee doon benn tubaab bi du am lam bëgg looloo taxoon nag ñu ko doon bunduxataal di ko fitnaal ci jamono june ngir bëgg a dox digganteem ak Pastef boobu te loolu mbokk yi daanaka mooy tabiatul kawniya mooy fitratullah ku yàlla nam ma yan dana la téeñ ku yàlla nam ma liggéeyloo dana la yan ku yàlla namm ci moom mbir mu màgg dana feeñal mbiram ci nit ñi loolu taxoon moom fa sangam ba jaaroon di sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci bam déclaré daawa ba nañ ko doon fitnaale niki noonu nit bi ñu xamee ne sëñ bi dafa bëgg a woote ci benn di jullit ñi fitna jooju daal di tasaaroo xam nañ ne ci taarix sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam al amin lañ ko tudde woon muy ku ñu wóolu waaye keroog ba mu déclaré daawa ba ña ko gënoon a bëgg am na ci ñoo xam ne dañoo mujj nekk ay noonam jël ci ku mel ne bàyyam bu ndaw bu ñuy wax Abu Lahab boobu nga xam ne keroog ba yonent bi wootee sallallahu alayhi wa sallam dajale mboole ma ba mu waxee ba daane ca la ko janni daal ni ko tabban laka yaa Muhammad merde tuskare ñeel na yow Muhammad yonent bi daal di koy wax kàddu yu yagas yàlla daal di fayul sayyidina Muhammad ko tabbat yada abi lahabin wa tab yàlla xas ko ba mu ràpp yàlla ca jabaram ja ba ca mujjantu saar bi mooy wamraatuhu hammalatul xatab di jabar ja muy ummu lahab ummu jamil bintu harb kooku kon ba mu déclaré daawa bi lañ taxaw di ko fitnaal ak ñam àndal keroog egg nañ ci fitna ji li ma la ci bëgg a wax nett la ko ci mooy egg nañ ci fitna ji mu dem Taïf ñu koy sànni ay doj ba tànk ya di nàcc keroog bañ ko waxee ne ko te bu fekkee ne ànd nga ci ñu fob al axshabay ni ñaari doj yi sànni leen ko ñu dee ñoom ñëpp lu sang ba wax ngir yéen mbàndeem mu ne leen nañ bàyyi ñu dund te gudd fan buñ guddee fan suñ borom dana génne ci seeni ndigg ñuy jaamu yàlla te di ko wéetal te loolu am na ndax kibaaru sahaaba ñi àndoon a sayyidina muhammad di ay sahaaba buñ toppee seeni waajur mën naa am buñ ca doxee tuuti danañ gis ne la mu doon wax am na mooy ña ko doon fitnaal seenu njaboot ñoo mujj dugg ci diine lislaam waaye li ma bëgg a wax foofu mooy keroog bañ dajaloo ñëw def délégation ñëw wax ko ne ko lu mu bëgg ci kanam waajuram woowee di abu taalib wan ko nekk su bëggee alal mën nañ koo def mu nekk ñi gën a woomal ci ñun su bëggee daraja mën nañ koo def muy suñu kilifa lu mu bëgg mën nañ ko koo defal ci kaw mu bàyyi lii muy woote jëme keroog ba xibaar ba egsi ci moom lu mu leen wax buñ tegoon jant bi ci sama loxol ndeyjoor teg weer wi ci sama loxol càmmooñ ngir bëgg ma bàyyi daaw bi du ma ko bàyyi mu xanaa sama bakkan mañ koo fekk ci waxin kon kooku muy sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam loolee mu defoon nag sëñ Tuubaa mi it ba mu yëkkatee daawa bi fitna ya tàmbali sababi zahir yi ñëw sababi baatin yi ñëw waaye fitnaal gépp bëgg a dox digganteem ak woote jëme ci yàlla rek dégg nga ndax gis nga na mu koy waxee ci bëri bu ne tukki mooy dem géej dem gànnaar dem Ceyeen ba nim ñëwee njaareem ba nim ñibbisee Tuubaa tudd na dund gépp ay fitna la moo tax sëñ Musaa Ka ma ngi koy wolofal di wax ne nattoo di kerkeraani lawliyaa yi ku weddi laajal xayrul anbiyaa yi mas nañu ko génne mu dem ba Najaraan ñu di ko sànni doj tanaa day jabaraan
fanaan na ci xunt fanaan ci ay doj ànd ak Ababakar lu nekk ñuy daj fab nañ ko tàbbal ko ci biiru sarwaan jox nañ ko tooke teewu ko doy kiimaan kooku mooy sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam waaye itam nag sëñ bi it wax na ci ne ku weddi laaj Muhammadul Mbakkiyu bam laata doon Muhammadul Makkiyu noonu yaa ko génne néegi Mbakke baari sàndarma sàng naa ko ndar ngay jaari mu jaari ndar muy bëgg a mel nag daaru ñu daal di koy jalax muy ndakaaru soo xalamee ñaari guddi ndakaaru ba dégg wax ja mbër ma wax nga waaru ida dakartu dalika al mabita wa dalika al amira wa subata wala wa tasbita taarat ila al jihaadi bil armaahi nafsi walakin dabba an nimaahi ci kanam mu ne fii leelati jumaati lañ ko tabbal ci néeg bu lëndam noonu yéenaa ko lambal mu lamb daj ay goba daj ay rabb ñu tëj ko foofa dem mu des faak rabb am na fa ñaari guddi lekkul naanu lu dul ci leer yàlla kooku neenul kon fitna jaa ngi noonu ku woote bëgg a woote jëme ci yàlla rek fitna ja daal di taxaw waaye moom mépp nag objectif bi nga xam ne moo ko taxoon di woote mooy jullit yëpp doon benn la jullit ñi ndax niñ soxlaa baatu muy baatu tawhid muy kalimatu tawhid di laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah di kalimatu tawhid di baatu tawhid noona lañ soxlaa tawhidul kalima maanaam benn la baat yi kon niñ soxlaa baat bii tax nga wéetal yàlla noona lañ soxlaa benn la suñuy baat ba mën a taxaw ci wéetal yàlla kon ni ñu aajoo kama kunna naxtaaju ila kalimati tawhid kunna aydan naxtaaju ila tawhidil kalima kon niñ soxlaa wéetal yàlla noonu lañ soxlaa benn la suñuy baat ndax jullit ñi buñ benn wut duñ mën a jëf lu yàlla gërëm loolu nag dañ ciy indi rek benn takk bu gàtt boo xam ne sëñ bi doon na ci woote jëme bu ñu ko toppee rek jullit yëpp doon benn mooy bayit yi nga xam ne ñëw na ci biir matlabu shifa yi waj'al qulubana ala tawadudi bila tanazuin wala taxaasudi wala taxaasumin wala tadaburi wala tabaagudin wala tanafuri xata nasira muslimina xaashiin wa muminina muxlisina saalihin wa muminina muxlisina saalihin nañ taxaw ci bayit yi mu ne waj'al qulubana ala tawadudi suñ borom yàlla nga def suñu xol yi ñu bëggante ñu soppante ay nit buñ soppante seen wuute daal di dañ seen iñaanante daal di dañ moo tax mu ne waj'al qulubana ala tawadudi buñ bëggantee danañu dàqal iñaan bila taxasudi kon waj'al qulubana ala tawadudi bila tanazuin wala taxasudi bila tanazuin bu ñu bëggantee duñ xëccoo te buñ xëccoowut du jur ñu iñaanante kon day tasalsul lay doon waj'al qulubana ala tawadud mooy soppante bu ñu soppante bi laa tanaasu duñ xëccoo nga musal ci xëccoo buñ xëccoo wala taxasudi duñ iñaanante kon soppante andi mucc ci xëccoo andi iñaanante yàlla nañ ci yàlla musal mooy sa mbokkum julli lu mu am doo ko yéene da ngay bëgg mu ñàkk idil xasuudu laysa dantifaayi bi fadli man aasara bi itibaayi Sëñ Tuubaa nee nag ku iñaan du jaluñ su ngëneelul kam jamonoonteel wala yasurruhu madal asmaani si wa halaakihi bi la tawaani maanaam li muy bëgg ci kim jamonoonteel la mooy amu al ko rek nekk ci fitna iñaan day lekk ni sawar yàlla musal ci iñaan ndax ni sawara di lekkee mat noonu la iñaan di lekkee aw yiw koo mën a doon ak loo mën a jëf boo ci bala iñaan sa jëf doo ko jariñoo kon moo tax mu ne wala taxaasumin buñ nekkul di iñaanante duñ xuloo te buñ xuloo wuti ci bennoo gi lay dugg ndax xuloo day tax nit ñi wute day tax ñu bañante wala taxaasumin wala tadaaburi duñ xuloo bay dëddoonte kenn ku ne fu sa morom jëm nga jëm fa ca des kon mucc ci iñaanante moo ñuy xëccal ñu mucc ci xuloo moo ñuy xëccal ñu mucc ci dëddoonte wala taxaasumin wala tadaaburi wala tanaafurin du ñu foñante mooy kenn du bëgg morom ji wala taxaasumin wala tadaaburi wala tabaagudin wala tanaafuri wala tabaagudin duñ bañante mooy andi wala tanaafuri duñ foñante kon gis nga rek bu njëkk ba soppante mooy andi mucc ci xëccoo mooy andi mucc ci iñaanante mooy andi mucc ci xuloo mooy andi mucc ci dëddonte mooy andi mucc ci bañante mooy andi mucc ci foñante kenn du bëgg a gis morom wala tabaagudin wala tanaafuri xatta nasira muslimina xaashiin bañ mujj nekk ay jullit yoo xam ne dañuy ragal yàlla tey sellal wa muminina muxlisina saalihin ñu nekk ñu gëm yàlla nekk ñuy sellal nekk nit ñu baax te ñun ñëpp buñ bokkoon nekk ay saalixoon nekk nit ñu baax mënees naa wax ne juyee di am bennoo day am këri diine yëpp doon benn jullit yëpp nekk doon benn doon na doo wenn say ne ko sallallahu alayhi wa sallam waxee woon jullit ni ñu war a bennoo ak ñi war a soppante ak ni ñu war a bëggantee dañoo war a mel ne wenn yaram fu cay metti cër yëpp solidarité ak yaram ak cër booba maanaam yaram fu ciy metti bu sa nopp di metti yaram yëpp du amati jàmm bu sa bët di metti ba genn metti gi
sa yaram yëpp du amati jàmm sa loxo bu dee métti sa yaram yëpp du amati jàmm benn cër ci cër yi juróom-ñaar bu cay métti fenn du amati jàmm kon noonu cër yi solidarité nga xam ne fu cay métti fépp yëg ko noonu la jullit ñëpp war a doon benn ba ku ci lu ci dal kenn ci mbokkam jullitam ñëpp yëgandoo ko man habba lil axi alladi yuhibbu li nafsihi radiya anhu rabb comme na ma ko waxoon képp ku bëggal boppam lam bëggal mbokkam jullit yàlla gërëm ko kon mbokk yi lii moo nekkoon soññe boo xam dañ koy def ci fàttali gi di wane ne sëñ Tuubaa daf doon woote jëme ci benn la jullit ñi yàlla suñu borom dimbal leen ci loolu defal ñu ngërëmam defal ñu tawfiq te nangul ñu suñu kàddu yëpp defal nangul suñu jaam yàlla may ñu kàttam bañ mën koo jaamu te li ñu jaam lépp yàlla nangu ko jërë ngeen jëf wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh 5M TV Sénégal